Cheikh Ibra ragal yàlla ci moom la jëkke képp ku ko yaakaar da nga war a bàyyi xel sa borom ragal yàlla ci sa bopp ragal yàlla ci sa njaboot ragal yàlla ci say dëkkandoo Cheikh Ibra Fall noonu la doon dunde sëñ Basiru nee na wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaala nee na gisul ku gën a ragal yàlla Cheikh Ibra te ñu bëgg yoonu Baye Fall nga xam ne ragal yàlla lañ ci jëkk génne moom lañ ci jëkk génne te moo ci jëkk lii jotaay yii nag dafa mat di bari la dajaloo di fecc dajaloo di tëb dajaloo di lekk dajaloo di kii yooyu dafa bari te war naa dakk bu dakkul it ñun ñi nga xam ne ñun ñoo topp Cheikh Ibra te muy dëgg ci ñun ñuy def jotaay yu mel ni di wax lu mel ni Cheikh Ibra ñim jëkk a defar dafa am benn bés sëñ Ablaye Fall Ndar kooku nga xam ne góor yàlla dëgg la woon doomi Cheikh Ibra la dafa am benn bés am ñu doon yëngatu boo xam ne di tëgg di def ay bruit am kilifa gu yónnee ci moom ne ko sa waa kër yooyu de buñ liggéeyee ba noppi rek dañuy nekk foofu di tëgg te moom ni mu soree fi mu ne te kooku defe woon nañ ne góor yàlla la sëñ Ablaye ne ko man de yëguma ko te kat ci buntu këram lañ koy defee mu ne ko man suñ borom laay yëg ba fi ne yëguma sax li ñuy def waaw Baye Fall mooy koo xam ne dafa dóom day àgg ci foo xam ne fii lu ko mooy yàlla jege yoonam du ci ne lu ko lu bon jege du ca doon dara ndax day defar jëmmam ba àgg foofu waaw léegi nag loolu teewul Baye Fall war a am lépp waaye nag li ma leen wax lay aslu ba ak la ko tax a jóg mooy da koy delloo yàlla loolu mooy wax ji ba noppi nag Baye Fall fu mu nekk moo war a gën a yaru ña fa nekk ñëpp fu mu nekk luñ fay def lu ci lu baax moom moo ca war a jiitu bu ko defee nag ñu xam ne enseignement moom Cheikh Ibra ci jamono ji ñu toll crise économique yi am ak ñàkk yar bi am xool leen ñàkk yar li mu yàq ci réew mi xool leen ku yare di ko ba mu yàgg doon Baye Fall ni muy yaroo te kat ku ne xam na ne ñàkk yar lu yàqu moo ko yàq ñàkk doon koo xam ne kii da ngaa war a jëf mu wóor la ne da ngaa war a jëf nga ne yàcc loolu itam Baye Fall bokku ci ab Baye Fall du noppalu foo ko fekk mu ngi ci lu koy may dara lu mu mën a jox sëriñ ak lu mu mën a jox jaam ñi ak lu mu mën a liggéeyal yàlla moo tax dañ ci war a delloo si yeeyaat ci nit ñi xamalaat leen ko bu baax a baax ku dégg ku nekk ci naka su dul noonu moom am na droit nekk ca loola moom ak boroomam la waaye bu mu ca tudd Cheikh Ibra bu mu ca tudd Baye Fall boo ko defee dundal sag Baye Fall lu jafe la ci jamono ji ndax yor gi dafa jafe ndax maanaam dañoo jël diine léegi muuree ko bëgg nit ñi leen di laaj terrorisme bi nga xam ne moo siiteel ñëpp te doy waar lool te kenn ku nekk di ci wax muy actualité dama leen di laaj terrorisme fan lay tàmbalee ak fu ñuy recruter terroristes yi ah ci jàkka yi lañ leen di recruter nañu waxante dëgg ci jàkka yi la ñuy defee propagande imam yi ñoo koy jiite ñi ci ëpp li ci am yëpp foofu lay jógee gisuloo naar yi bu ñu demee Europe li ñuy jëkk a def bu ñu bëggee lal lu mel noonu dañuy jëkk a ñaan jàkk piège ci l'islam formé ci ay xale ne leen dem leen rey ay nit rey seen bopp ñu jàpp ne loolu diine la loolu bu ñëpp maase woon ci dooni Baye Fall loolu du am kenn ñimiwuta ñëw na daal Baye Fall kay takk bomb dem taka ci biir nit koo xam ne xale bu ndaw sax bu ko rombee ne ko saa ndey ku mu gis dafa ne yaa ko gën
kooku xam nga du mooy rey kenn, kooku du yàqal kenn. bu ko defee nag xam naa ne waxtu bi comme am na ñoo xam ne xëy na bëgg nañoo jóg jox waxtu bi ñu bàyyi leen ñu kii ko ñu soog a duggaat ci waxtaan bi. waaw ñi nga xam ne ñoo bëgg a def seen farata ci julli ñu julli ba noppi ñu soog a àggalee waxtaan bi soog a jël. nit ki bu sóobu ci dara da koy xam nu muy def ba jëriñu ci, xam lu koy may li mu yor, xam lu ko koy xañ. bu ko defee nag dafa am phénomène yu bari yu xew. Cheikh Ibra aw meloom kenn mënu ko tere kenn, ndax royukaay la boo xam ne yàlla da ko fee teg ngir àdduna bépp di roy ci moom. waaye nag ku bëgg ànd ak moom da nga war a am noo war a mel, am foo war a teg sa tànk, am nooy doxe, am looy bëgg, am looy bañ. fekk nag li sëñ Lamp wax sànq, fekk li gën a normal nga wëlbati ko def ko lu nga wëlbati ko fekk lu anormal nga ne moo normal moo xew ci jamono. Baay Faal yu jëkk yi dinañ ci wax ci intelligence bi nga xam ne moo nekkoon ci ku mel ni sëñ Modou Moustapha Fall, ak sell gi nekkoon ci sëñ Mortala, ak ngëm ak pas-pas bi nekkoon ci sëñ Ablaye Fall Ndar, ak woy ak xam sa bopp gi nekkoon ci sëñ Abdou Sakkoor Fall, ak nite gi nekkoon ci sëñ Modou Mbenda Fall. ay doomam lañ te moo leen yar defar leen. loolu yëpp dañ ko war di jàngat, di ko xool, di ko teewlu. bu ko defee nag li nu dal ci Sénégal Cheikh Ibra Fall moo koy faj, bu ko fajul kenn du ko faj, te day yokk. maa ngi koy wax nag sama baat ca kaw, ndax fi mu nekk nii économiste yi, politiciens yi, sëriñ si, jàngalekat yi, koo ci gis buy wax day wax ba mu yàgg mu wax ba jox Cheikh Ibra dëgg te du ko xam. ndax léegi ku wax xam nga looy wax. Sénégal wax ji daa bari, dëgg loolu dëgg wax rek la ñuy liggéey. nañu bàyyi wax ji te jëf, duñ loolu la ñëpp di wax. xanaa xamaloon li tardé réewum Sénégal mooy ñàkk a jëf te bari wax. Cheikh Ibra li mu doon andi mooy néew jëf, ndax doo dégg waa kër mukk ñu wax. néew jëf, néew wax te rëy jëf. te fi ne ni genn kilifa wax na ci at yële passé ne dafa bëgg Sénégal ñu def weer rek, kenn bañ a wax ñuy jëf rek. nee na buñ ko defoon rek Sénégal avance, weer la leen ñaan. waaye réew moo xam ne jëfkat yi ñoo ci gën a néew dara yi, waxkat yi nga xam ne la ñuy wax xamuñu ci dara ñoom lañ teg ca kaw. te Cheikh Ibra nee na ba ëllëg ba ñuy fay wax bàyyi jëf, ñu defe ne ëllëg lay wax, waaye fii sax réew mu la dàq wax te du jëf du dem fenn. kon nañu dindiwaat sunu melowoo roy Cheikh Ibra moom mi nga xam ne ci jëf rek lañ ko xam, te wàññi ko wax ji. te fi mu nekk nii dégg naa fii ku wax ne Sénégal moom bu la kenn gën a rëy làmmiñ da ngay rëy làmmiñ. waaw dégg naa ku ko wax te kilifa la, mu ne fii ne nii rëy làmmiñ nekk fi ne te kenn gënumaa rëy làmmiñ. nga xam ne réew mu toll ni Sénégal ñu ne rëy làmmiñ a ko yor, lu nekk da ngay wax rek ba génn. kon nag Baye Fall yi réponse lañ ci loolu, ñoom dañu ngi jëf lu ne def nañ ko ci àdduna te kenn xamalul leen dara. te Baye Fall yi ñu ci ëpp maanaam li ñuy jaamu yàlla guddi ak la ñuy defal seen borom ci wàllu turu yàlla ak jàng alquran néew na ñu koy def, te waxkat yi àgguñu foofu. boo defee nag désacralisation bi nga xam ne moo am tam ci jamono, ñu bàyyi ci xel, ak banalisation. maanaam seytaane su bëggee yàq dara da koy banaliser,
su bëggee yàq lu sacré da koy désacraliser ba noppi mooy Cheikh Ibra Fall yi mu fi andi yëpp lu nekk dafa am lu muy jëriñ nit jébbul sujjóot joxe sa alal di déglu ndigal di bàyyi tere gis nga loolu mooy tax a mucc àdduna ak àllaaxira boo fekkee ku mat nga jox ko sa bopp ndax moom bi muy joxe boppam ku mat la ko jox foofu la yëfi jëkke nag te ñu bàyyi jamono ji ne dañuy roy Cheikh Ibra fekk koo xam ne moo gën a manqué ci àdduna nga ne ko yow laa yaakaar ko yaakaar ko manqué foo jëm ko yaakaar koo xam ne loo ko jox mu takke ko jabar foowee ko naane ko sàngara ba noppi naan la Cheikh Ibra Fall amul morom sëñ Bamba fi nekk loolu amul fenn ku ko def ci sa bakkan nga ko teg Cheikh Ibra ba mu jébbulu moom waxul loolu yàlla la wax ni moom lay wut jébbulu wut yàllaa ko tax a jóg mooy fekk koo xamante ni kii sa gaafi bakkan ya li ñuy wax xuzuuzu nafs sa gaafi bakkan yi nga xam ne mënoo koo lijjanti sa bopp xam nga li yàlla santaane ku ne mën naa jóg defal ko boppam waaye li nit ñi fàtte mooy jëm ju nekk am na gaaf yu ne ci yow yoo xam ne ak sa digganteeg sa borom soo bëggee ngërëmal yàlla nag foog nga am kilifa Cheikh Ibra loolu la andi lépp loo gis ñu def ko ci àdduna ñu naan naka la ko diw mën a defee boo laajee amul kilifa ku am kilifa doo gis mukk mu def loo xam ne dañuy jàpp seen gémmiñ daa am ko doon jàng alxuraan seen ndar naan xam nga rek nit ñi bu ñu fasee mokkal benn aaya rek kenn dootul dégg ase an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa ase an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun lu yàlla wax foofu léeg-léeg ngeen bëgg dara fekk baaxul ci yéen léeg-léeg ngeen bañ dara fekk moo gën ci yéen yàlla xam te xamu leen waa ji bëgg a romb aaya bi Cheikh Ibra na ko déedéet nii ngeen di jàng alxuraan du nii lii ku ko wax ba noppi da ngaa war a taxaw seet nooy def kooku dégg waaye rek tar rek wañ continuer déedéet yow yàlla nee na léeg-léeg ngeen bëgg dara te gënul ci yéen léeg-léeg ngeen doon dara te moo gën ci yéen yàlla xam te xamu leen ne ko nu ci pexe doom alxuraan ay wax ay da ngay sàkk pexe boo koy jàng da ngay xool bu baax bu jàngee boo ko jàngee ba àgg fenn fi ne waa nu ma war a def waaye téere buñ la wàcceel boo xam da nga koy tar rek ëpp naan ku jàngul téere bi xam waaw Cheikh Ibra ne ko dama leen di dimbali lii mooy wut leen kilifa rek wut leen ko yàlla xamal mu jeex li gën ci yéen yàlla xamal ko mu wax leen li gënul ci yéen yàlla xamal la ngeen moytu nee na loolu kat aaya boobu kat wut sëriñ bu mat sëriñ rek lay firi koo xamante ni kii dana xam sa lépp yàlla da koy xamal waaw léegi waaye moom bi muy jébbalu ci kum jébbalu moom Cheikh Ibra rek ki ne allamani llahul alim man kenn xamaluma yàlla mi xam moo ma xamal man sëñ Tuuba ñu ne ko waaw léegi xam-xam boobu nan nga ko xamee mu ne mimma yashaa'u min ulum yàlla demee naag moom noo xamante ne nii maanaam li ma soob la may xamal ci xam-xam waaye du ma xamal li ko soob loolu leneen la waaw nee na lu ma bëgg a xam rek la may xamal waaye du seet lu mu bëgg a xam dama ko xamal Cheikh Ibra ci kooku la jébbalu kon kuy wut sëriñ li ci jëkk mooy nga wut koo xamante ne yàlla da koy xamal te loolu bareetu mu ngi ci jaam yi nag am na ci ba noppi booy wut sëriñ Cheikh Ibra nee na booy wut sëriñ da ngay wut koo xamante ne ki wóor na ko ne egg na te xam naa ne bari na ñoo xam ne boo sukkee ci seen kanam ne la ndax àgg nga dañ la naan sëñ bi jébbalul rek waaye bu fi lijjanti ndax àgg na am àggu nga te xanaa kuy nangul nit njébbalam da ngaa war a xam da ngaa war a xam ndax yow war nga ko attan ba mën ko yóbbu ci yàlla moom nag noonu la defoon wut sëriñ bu mat sëriñ wut koo xam ne loo ko jox mu jox ko yàlla sëñ Cheikh jëmba ngi nii yàlla na yàlla yokk sëriñ am di xadee ngi nii yàlla na leen yàlla yokk amu ci kenn koo xamante ni kii
ba nga jógee ba léegi du ay milliards moo jaar sa loxo waaye amoo dara ndax yàlla. nit ñi nag ñu ngi bëgg a gën Baay Faal yi te ñoom kopparfoor yi lañu gëm lu ñu am denc lu ñu am def ci seen bopp Baay Faal yi lu ñu am jox yàlla ba noppi nga bëgg ne kooku du am ci yàlla dara bu ko defee lu bari nag li ko andi mooy day am ñu ci bokk ci zahir ba noppi xamuñ ca dara loolu nag yàlla ñu ci yàlla musal ba noppi dem ci barab naan ay gone lu ngeen def baax na lépp ci Baay Faal gi la bu ko defee loolu tam ñu bàyyi ko xel dañu war am courage di ko wax ci baatinu Cheikh Ibra ak yooyu yomb na neex na waaye nañu wax ñun nan la ñuy def ba buñ dajeek moom du ñu rus bu ëllëgee yàlla ñu ci yàlla musal bu ko defee nag ñi fi teew ñëpp ñu xamee ko noonu xam ne kon ci tënk yoonu Baay Faal yoonu yàlla la yoon la boo xam ne bii dafa tënk yoon yi fi jaaroon yëpp xeet yi fi jaaroon yëpp yoon la boo xamante ne li ginnaaw bakkan laajatuñ ko alal la ñuy laaj ak daraja ak sa jot ak sa njaboot loolu mooy Baay Faal ñu xamee ko noonu am na ñoo xam ne buñ la gisee nga jukki alxuraan di jàng sax ñun la Baay Faal dana jàng alxuraan am na benn xale bu ma doon wax fii démb Abdou Mbaye jëwriñu xale yi ne dafa am ku ñëw fekk waa ji toog mu ne ko yor nga risla la xaw ma kayit yooyu ñuy kii pon waa ji ne ko yoruma ko mu dem toppatoo ko ba am ko ñëw ne ko yor nga almet waa ji ne ko yoruma ko mu ne ko waaye xanaa doo Baay Faal nag yow tamit xoolama googu réer diggante almet ak pon rek ci la ñu xamee ne Baay Faal loolu kenn mësu ko gis sëñ bi te ñun ñii dañ cee war a wax ah léeg-léeg nga gis ko def jombe gu mag ñëpp naan noo ko mën a defee nga ne Baay Faal laa bu ko defee nag lii lépp liñ ci jublu mooy nit ñi déggee fi loo xam ne buñ fi jógee xam ne lañ daan dégg ñu teg ko fële Cheikh Ibra dana yóbbu ay nit ci yàlla Baay Cheikh Ndaw maam yi kii toog wax naa ba tey ci ay jotaay ne wax na ne bi mu laata am juróom-ñaari at la ko Cheikh Ibra defal tànk bu mu dog ci mbedd xam kii nu mu tudd tànk bi rek bu ko gisee xam kuy ndeyam xam kuy bàyyam xam àjjana la jëm wala safara nga xam ne ku Cheikh Ibra ku mu mën a defal loolu ma laaj ko ne ko loolu tax a mel ni mu ne ma damay wurus sa yàgg ci tëgg bi muy wax joo xam ne nag mat naa bàyyi xel ndeke Baay Faal wurus la wurus boo xam ne daa fekk tëgg bu aay mu dem fa ne ko defar ma da ngay doon wurus dëgg dem ci tëgg bu aay ne ko dama bëgg nga defar ma loolu mooy Baay Faal waaye waxuñu ay përëma waaw xànja rek ba noppi defe ne mën ngaa doon Baay Faal Baay Faal tànneef ci biir tànneef la dama mës a am sama benn xarit boo xam ne gàmmu Cees dañ faa fanaan ñun gis nañ lu ne ci yoonu Cheikh Ibrahima mbiru baatin yooyu nag dañ ciy bañ a dugg lu bari dañoo fanaan Cees mu toog ba xaaju guddi mënum dugg ci otoom yàlla na ko yàlla yokk leer ku yéeme la woon daana ma wax ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma koy gis xaw ma nu mu toll te Baay Faal ñu ko Alioune Badara Mar ne ko ñëpp ñaanal yow mi xam nga ko daana ma wax ne ma yonent bi ma ne ko waaw mu ne ma fekk na ma ci barab ànd ak ñaari malayka ne leen jàpp leen ko mu ngi nii te taalibi Sëriñ Asan la nee na ñu jàpp ma mu ne leen def leen ko na ngeen ma defoon nee ñu xar sama dënn ginni ci lu ñuul kukk delloo ko ñu ne ko def nañ ko nañ la defoon mu ne ma yonent bi def na ma noonu sax te boo ko mos a gis ci biir Baay Faal yi lay ne moo tax nit ñi nañ def ndànk ñu ne yonent bi nga naan oh di falaa nekk def yëpp yooyu yëpp du dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi samaa yàlla loolu nëbb xam na
li ngay wane ci kawit xam na ko yooyu du dara yow ay meloo la rek ñu fanaan ba guddi mu yeewu ci fajar bi ne ma man de waaru naa ci Cheikh Ibra ma ne ko waaw mu ne ma asamaan si laa gis ñu ubbi ko di sotti ndox muy jóge ci asamaan si ndox bu yéeme siwo bi li muy tuuti tuuti buñ ko sotti suuf si yëpp tooy ma dégg malayka yi di wax ci kaw naan Baay Faal yi seen wàll ngi nii ci gàmmu gi Baay Faal yi seen wàll ngi ci gàmmu gi di ko sotti ba Cees gépp di tëmb te fi naa am na ñoo xam ne defe nañ ne ñun gàmmu suñu yoon néew di wax sëñ ah Baay Faal yi gàmmu fee te dañuy waxoo rek ndeysaan kon nag xam naa ne jamono ji xat na tey tamit am na ay question yu ñu bëgg a laaj te xam naa ne bëgguñu téye nit ñi ba mu guddi trop trop dañuy wax ne lu dul doy loo ci am mu doy waaye ci tënk daal nan góorgóorluwaat te xam ne yoonu Baay Faal mooy yoonu sàkku ngërëmal yàlla ndax Cheikh Ibrahima nee na naafeq du doon Baay Faal naafeq du ko doon booy seet naafeq ci biir julli ji seet ko feneen waaye Baay Faal du nekk naafeq ndax li muy wax dëgg la ci moom ndax li gën a sori ci moom mu ngi koy jox yàlla waaw li gën a sori ci moom mu ngi koy jox yàlla kon nag ñoo ngi ñaan jotaay bi doon jotaay boo xam ne day ubbi suñu bopp ci Cheikh Ibra Fall ba noppi doon jotaay boo xamante ne bi daf ñuy joxoñ ngërëmal yàlla ñun ñëpp yàlla nañu ko yàlla defal bu fi kenn jógeeti gis lu la neex rek ne Baay Faal la bu fi kenn jógeeti defe ne yoonu Baay Faal yoonu bakkan la du yoonu bakkan du yoonu lu la neex du yoonu foo aw foofa la ku la ko wax waxuloo lim xam ndax nan la nit di duggee ci dara tey rek daal di yor sañ-sañ bi amagu ca dara te lu ko neex def kon nag loolu amul libertinage boobu amul Cheikh Ibra musu ko nangu ñëm dëkk defar duñu mooy yàlla mukk man Baye Mamour Xulle mës na maa wax ne ma bu ma déggee ñu ne diw dafa mooy ku mu takkul kooku dafay mel ni cinéma ci man nee na nii ngeen di seetaani film lay seetaan ko ñemee loolu nee na tëdd ak jigéen jotta ko xam naa ne kooku moom buñ ko dévoilé woon nit ñi léegi dana bari cinéma te ma ngi Baay Faal loolu lañ ñu daan wax duñu lekk lu lewul duñu wax waxi jàmbur duñu jël jëfi yàmbur duñu yàqal kenn te foo leen fekk tur yàlla la ñuy fanaan te lu ñu am jox ko yàlla Baay Faal du nekk ci barab lu fa réer ñu ne moom la dugg si ci barab rek ñu ne waa jee ngeen di gis mu ñëw de lu ngeen war a denc leen ko mu ngi ñëw de lu mu romb mu dem déedéet dafa war a leer loolu amul ci Cheikh Ibra aw nit a ko ci jël boole ko ci waaye bokku ci waaw kon nag buñ fi jógee tey jii waxtaanuñu pour di démontrer kan mooy Cheikh Ibra rek dara jaam ak yooyu gars yi dañu jël tey pour seet nan la ñuy def ba xam nan la ñuy recentrer nit ñi ba ñu xam luy Baay Faal dëgg dëgg Baay Faal day doon jëmm joo xam ne lu mu dugg mën na caa wéy situation bu mu fekk mën na caa wéy mën naa am alal ju dul jeex fanaan fii ci mbedd mën naa yor lu dul jeex di lekk yalwaan sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na boo doonee murid dëgg nee na murid day neex ci yow ba léeg-léeg nit bëgg laa toroxal fekk da laa yëkkati ndax nee na benn waaye daf maa mës a fekk ma toog mu gis taalibe yi wër ma rek mu ne ma ay Cheikh Fall kaay ma ñëw ba jub ko mu ne ma dellul toog dama bëggoon nga xam ne taalibe dong nga doo dara moo tax ma bëgg nga jóg rek dox sëñ bi ne ko man yow li ma bëggoon ba ma juddoo ba tey defe ne du ma ko doon yow moom nga ma wax tey man loolu dong laa bëggoon a dégg nit wax ma ko ci àddina ne taalibe la nga ne ma taalibe dong nga ah xoola boobu defaru koo xamante ne ki defaru na ba kenn mënu ko toroxal te fi mu nekk ni balaa nga ko doon xam Baay Faal dëgg nga bëgg ko toroxal doo ko mën a toroxal dañ Cheikh Fall Baye góor nee na ma
li tax Cheikh Ibra civilisation bi mu andi moo gën ci civilisation yi ma ne ko déedéet mu ne ma xam nga tey ki ñëw rek daal di ñëw rek toog ci suuf nee na nga teg ko ku ñàkk fayda waaye nee na ma kooku kenn mënu koo toroxal ci jotaay ba mu ne waaw mu ne ma waaye ka waaxu rek toog fee ci kaw ñu ne ko sëñ bi wàccal foofu waaye yow yaay kan bokk la ki nga xam ne da ngay wax ba tey pour mu toog ci kaw mu ne ma loolu dañoo defe ne ak kii la waaye da lay musal day tax doo bëgg luñ lay toroxale doo jàppe sa bopp luy tax ñu wàcce la woowu melo benn melo gënu ko parce que gor war naa def ci boppam melo woo xam ne bii kenn du ko mën a torox te kat boo bëggee kenn bañ laa toroxal mooy doon taal kon nag loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci doon def ci introduction bi ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp kon ñu jëm ci question yi ndax xam naa day guddi te dañ fi bañ a téye nit ñi waaye li ñu bëggoon ñu xam ko rek mooy loolu mooy essentiel bi mooy Baye Fall du n'importe qui du n'importe quoi du n'importe comment du n'importe où n'importe yooyu du Baye Fall Baye Fall daa am foo xam ne foofa la war a ne am nu mu war a mel am fuñ am fu muy am nuñ koy defe am lu ca bokk am lu ca bokkul kon sëñ Lam bu ko defee ñu jëm ci question yi balaa muy gën a waaw tàmbali ko buñ ko waaw kay waaw buñ ko forcé waaw dégg ngeen li mu wax dafa ne ndax Baye Fall dana julli di woor buñ ko forcé julli ak koor li ma ci njëkk a wax buñ la ko forcé du la jariñ dara yàlla lépp looy def la ikraha fi diine forcé amatu ci nañu xam loolu ndax léeg-léeg nga dégg ku naan da ngay forcé sa doom muy julli déedéet ñiy julli dama leen a bëgg a yee ci leen sa doom da nga koy xemmem loo julli waaye bu ko ci forcé da nga koy wax li ci baax ak ni muy defaree nit ak li ci nekk ba mu koy def waaye koo forcé ci dara mu di ko def ngir forcé gi nga ko ci forcé du ci am yàlla loolu dafa war a jëkk léeg-léeg nga gis koo xam ne nag dafay defe ne bu forcé nit dara ci yàlla rek def na li ko war te yàlla lim gën a bëgg mooy ku xemmem loo nit yàlla suñ borom bëggul ku forcé nit ci mu topp mu jëm si ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul forcé kenn xare yi ngay gis yëpp dafa am lu ko waral lenn lu ci nekk buñ demee ba nga xam te ne intégrité l'islam ñu ngi koy bëgg bafoué loolu daana waral yenn xare yi buñ demee ba bëgg leen a faagaagal ba duñ doon ba ñu anéantir leen daana ware muy xare waaye nag li nga xam ne moom la ko saxaaba yi toppee woon du forcé ma di leen laaj ndax Aboubacar Saddiq bëgg gi mu bëgg Rasulullah forcé la Omar ibnul Xataab bëgg gi mu bëgg Rasulullah da ko forcé yonent bi mu wàccee julli bi mu ñëwee forcé wu ko kenn dafa wax ak nit ñi ba mu neex ci ñoom ñu bëgg xam nga Seydina Omar mës na fekk benn waay ci jàkk ji muy nelaw Omar ne ko jógal julli waa ji ne ko damaa sonn ba mënumaa julli mu ne ko dama lay rey de mu ne ko waaw kon ma jóg julli ngir ragal dee waaye julliwuma ngir yàlla Omar ne ko tëddal ba noppalu ba jóg bul ma booleeg suñu borom forcé ci boppam moo amatul ci l'islam du diine bu ñuy forcé nit terrorisme bii ngay gis yëpp bëgg a forcé nit ñi ñu def li ñu bëgg la
islam du diine jooju. islam diine yiw la maanaam da ngay xemmem loo nit ki di ko wax lu baax li ci ne ba mu nangu ko bëgg loolu moo jëkk. Baay Faal nag ku ko bëgg a doon da nga war a li war a jëkk ci yow mooy am fulla. sëñ Cheikh Fall Baay góor nee na fulla mooy def li nga war a def yëpp te doo toon kenn te kenn du la mën a tee def li nga bëgg a def. bu fekkee jaralu la fulla joo jaralu la ko demal nga nekk leneen. xam nga li ma la loolu mooy mbir mi waaye looy def ngir rus nit wala ngir ragal nit jëmm yàlla taxul doo ci am dara. dafa war a leer nag ci ñun ñëpp. kon diine du lu ñuy forcer nit. diine du lu ñuy forcer nit. arkaanu diine yi itam du lu ñuy forcer nit. da nga ko koy xemmem lool ba mu xam baax gi ba mu xam ne baax na ci moom mu di ko def loolu moo ci jëkk. Cheikh Ibra nag waxoon na ba muy nekk Ndar ne sama yoon wii booba naaje gi muy naaje tudd nettali naa ko ba tey waa Ndar ne ko nit buñ koy yéex a tudd day dëgër bopp mu ne maa ko ci jublu ndax sama yoon wi ku dëgërul bopp ñu génn la ndax ña lay wax loolu bonuñu dañ ko xamul waaye nag gis nañu koo xam ne kii doon na Baay Faal tàmbali ñun ñii ñëpp ci lañ nekkoon te njëlbeen ñu tudde ñu nu ne waaye dem nañ ba xam ni ñun ñii de man mi sama wayjur wu jigéen sama wayjur wu góor nee na ma su ma xamoon ne nii la Cheikh Ibra Fall di def duma la ko tere waaye ba nga jógee ne da ngay doon Baay Faal dañ ma ne yàqu na jeex na kii moom c'est fini ma tiit mu ne ma loolu rek a taxoon ma doon jëflante ak yow noonu waaye nii nga mel moom su ma xamoon nii la lay def maa la cee yóbbu waaw te lenn lu nekk résultat rek la am ndax moom dafa bëggoon lu baax waaye nag ñàkkoon a xam moom moo ma ko waxal boppam ne ma su ma xamoon ne nii la Cheikh Ibrahima def kon nit ki soo nekkee ci dara da ngay xam principe yi mu jaral la bu la jaralul nga dem ne ci leneen sëñ Abdou Sakkour nee na ku la nëbbul diineem bu ko nëbb sa bos sëñ Abdou Sakkourum Cheikh Ibrahima nee na ku la nëbbul diineem bu ko nëbb sa bos nit ki bu amee ful la ju toll nii ne lii mu gëm daf la koy imposer nga am ful la ju toll ni imposer ko li nga gëm yow waaw ndax kat bu fekkente ne yow xam nga ne yow li nga topp gis nga ci yàlla bu wér yàlla moom na la jaral ba bu la kenn def loolu mu la war a def la ñun xam nañ ne gis nañ ba tey ko am ngërëmal yàlla te Cheikh Ibrahima ko jox gis nañ ba tey wëliw ak xam te xam nañ ne taalibe Cheikh Ibrahima ba nu mu tuddati bàyyi wàlliw fàng tur woowu mës ngeen koo dégg ah mës ngeen dégg tur woowu Cees la dëkkoon ba la rombee bàyyi wàlliw mu ne fàng maa ngi nëbbuum taalibe Cheikh Ibrahima Fall góor yàlla yi kenn rawu ma ci waaw te danaan yëkkati ñaari loxoom ne wàlliw fàng bàyyi wàlliw fàng lañ koy wooye ba ni mu fiy jógee te déggoo ko ci beneen tariixa de ko ñu wooye wàlliw fàng boo ñëwul ci Cheikh Ibra doo ko dégg maa la ko xam kon yàlla rek a mat a am te ñu ngi koy amee ci Cheikh Ibra waaw kon nag loolu la ku ci doonu Baay Faal da ngay am fullay doon Baay Faal wala nga am ñàkk wala nga doon leneen rek